sëriñ bi Sëriñ Assane nu ngi lay siyaar Diop nan la daan siyaare di la màggal nañ la daan màggale jox la wàccuwaay bi la Sëriñ Tuubaa dox Cheikh Omar Diop samaam jox la ko ñu ngi la koy jox bu baax ànd ceeg pas-pas ak yéene ak xol bu naat ak mbégte mu rëy ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa jëg Cheikh Ibra di xamal ne ndox kat du teggi yoonam te tegtal bu wér as gor bu ca dee dox day mel ni ku làggi talaa ko ndax li waral làgg gi moom ku dul teggi yoon wa nga tàmm aw rek nga yow sëriñ Jagaa ngi lay nuyu bu baax dina ñaanal yàlla saw fan gudd lool ngir gor gi nga doon jullit gi nga doon taalibe bi nga doon royuwaay bi nga doon te muy dëgg waaw sama baay dox naa wax bu dul dëgg borom buy jóge ca xol ba du dem ndax fa mu jëmit du fa jóg waaye lii day dëgg da ngeen di ñaar yi gaynde yu ànd te yàlla tax waxaat naa ko daaw waxaat ko ren yàlla nañ ko waxaat déwén ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra mu amub liggéey ngay buntam ci Seexul Xadiim ndax jëwriñ jaala boole moom ngay jëwriñam ngeen ànd bëgg Sëriñ Tuubaa di ko liggéeyal te muy dëgg ngay buntam nag di jëwriñam ànd ak moom te lu mu waaxoo dab la yombul waaye lu mu waaxoo rek topp sa ginnaaw nga jiitu ko mat ku sët sa ginnaaw bi da tax bandang mën a boot adduna kon raw na dëkk as gor su ma nee boot adduna day raw dëkk nga tàlli ñaay ku la xool ngay dem mu gis ci yow Cheikh Ibra gis ci Sëñ Tuubaa gis ci yow Sëñ Omar Diop ci luy dëgg it nag yéwén tabe lool baax lool mën a jiite ànd ak Sëriñ Jaga mi mu topp sa ginnaaw nga dugg ak moom fu ne ci Mbakke ngir bëgg lan bëgg taw feex ak tay siir rek ak i ngëneel te bu la neexan nga tibb rek defal ko ngir jëwriñ jiñ la booleel ndax kër gi mooy Sëñ Moustapha Muhammad waaye da ngay buntam nag ci googu kër ngeen ànd nga di ko dugal fu ne nag ngir bëgg xéewalam gën a yaatu bëgg mu gën a xuus ci Sëriñ Tuubaa bëgg mu gën a dugg Sëriñ Tuubaa ubbil ko bunt yu bari yoo xam ne sa jëmm ji rek la jaare kon Diop yàlla na nga gudd fan ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall dafa toll ne nag nit ku nekk nga xam rek ngay miin te it aw yoon ki la ci yàgg a jiitu boo ko jiitu nit gëlëm te it as goro moomut noonu te diggante Diop ak Fall yàgg na doon tekkoon dudul dara daa yàgg rawatina nag bi Sëriñ Tuubaa ñëwee àndale leen ngeen ànd Sëriñ Jaga nee na lenn rek moo ko metti mooy toujours xeebeel gi muy xeeb li muy lay won ci xolam moom mboolem commandel xeebeel ndax am murit du naw dañ ne murit su nawee yeexu yoon aw doxam dootul rafet waaye moom day xeebeel la nekk toujours tey jii la gën a am gàcce gi mu am nag mooy li mu am yéene bëgg koo liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul te jotul sax yoon wa lut la caa tege Diop muy ñaan nag ànd bi ngeen ànd te ànd bi rafet te doo suppi ko mukk doo saasi mukk wenn melo yi nga xam ne dangaa neex a topp te suñ borom jox la nga yor ko mu ànd ceeg yow mi ngi lay xamal ne la ndox du bàyyi yoonam te it dama ne xàndoor bi nga xam ne nii koo gis mu yorob xàndoor bay waar tool ba mu jëm bu fekkee tàmm faa jëm booba xàndoor ko ànd ak moom du sa waar dana daan rawatina nag jëmm ji yow di sa jëmm ji Diop yal na yàlla guddal saw fan mbooleen nag koo xam ne bokk na ak Sëriñ Omar Diop sëti Omar Diop yëpp Sëriñ Omar Diop yëpp ak ku ci bokk yow muy dalilam di tegtalam mi ngi jaarale nuyoo bi muy nuyu di ko jaare sa jëmm ji jox ko ku sant Diop kull ku sant Diop ndax kat yonent bi amoon baat bu wax kenn ku ci nekk ci ay buntam dafa waxoon ne baabul ulumi abu sibtini suma loo kenn ku ci nekk mu ne Alioune su ma dee néegum xam-xam yaay bunt bi waaye dana su dee néegu kersa Ousmane ay bunt bi waaye dana su dee néegum jàmbaar Omar bun Xattaab mooy bunt bi waaye su dee néegum gëm Ababacar Sadiq ay bunt bi Seexul Xadim mu tëdd nii joxoñ ñëpp joxoñ wool nu kenn rek la ñeenti saaba yeen woon mu sëf ko maam Cheikh Ibrahima Fall ne baabul muridiina lamp baabul muridiina muy aw doxin nag muy jóge kees di ñëw di sof yow nga ànd ak moom dugg kër Sëriñ Tuubaa loolu mu def ko mbégte ak waa kees gépp ànd ak ay xaritam sëñ Omar Jonn mi xam nga ko sëñ May Saak Bekaay ñoom ñi xam nga ko ak ñoom nga jëwriñ ñi nga xam ne ànd na moom te duñu geesu duñu xool ndax leer na ko ne ànd bi ànd ak moom lépp lu ñu yëkkati jox ko xaadim jox ko mu jox ko mu teg ko ci loxo Xaadim Rasuul te yaay jëwriñ ji kon dinañ la bëgge dinañ la sagoo dinañ la tiitaroo ndax mat nga ko ci bépp anam mat nga ko ci murit gi mat nga ko ci xam-xam bi mat nga ko ci lépp
kon nag mi ngi lay siyaar ngeen gi siyaar di la wax ne mi ngi gën a yeesalaat pas-pasam ren la ko gën a yeesalaat di la wax na gàcceem gi mu amoon daaw daa yokk ren ndax li mu bëggan ci Serigne Touba amag ko nga dolli ñaan yi dollil ñaan yi te it leer na ko ne boo tuddee sa maam Omar Diop defal ko lu mu bëggal Serigne Touba dina ko am kon noo nga lay siyaar Diop dari nag loo am fun jëm te sama baay dox ma daa wax naan ma sàmba bari cere fexe xamu simi na ko gën ndokk bin ànd ak yow nag te yàqoo cere ji betteegoo ci seen bi te gaa yi yëpp a reg ñu ngi ñaan Serigne Touba guddal soo fan wéral say cere moom nii day xaritam nga sëriñam nga wóolareem nga soppeem nga wax dandoom nga def na la lépp jawriñu Serigne Touba nga mat ko sëkk ci bépp anam yàlla na leen Serigne Mbacke Mouhamed jàppale saa'iran wa baatinan jàppale leen ci saayir jàppale leen ci baatin mu wax ne nag na nga ko ñaanal te ñaanal ko ñooñam ñii mu àndal ndax nag ku ñu ne dañu laa déey te kenn dong ci réew àndul ba ci tuut tànkam yi ñëpp ak comme àndal fa nga daan jaar muy baax jaaraat fa te yokkaat ko ndax nag dama wax ne gaynde su la toppee ngay gaynde waaxoo bu ñalee topp yéexee mën naa bañ a dem tey mbëtt bu bëggee xañab dënam suuf aw doxinam du set wenn melo wen aman daaw wu ko raw leen am ren pas-pas bin aman daaw wu ko raw leen am ren bëgg gin aman daaw bu ko raw leen am ren nee nañ la dam mele jàkk te xooluñu leneen suñu duggee fii ci njóobeen yaay lépp ci jëwriñam ci lu mën a doon kon noo ngi ñaan Sëñ Tuubaa guddal saw fan wéral say cër nga ñaan nu gën a doon du ay dëgg teeru bi Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra noo ngi lay ñaanal nag yow nga yàgg ndax doomi ñay kenn du ko ñaanal rëy da nga koy ñaanal yàgg fa bu yàggee tol ni bokkam mbaamu raw ko mbaamu fooxo ko te yoonu Sëriñ Tuubaa yi tànk kanam rek la da sëriñ Njagam ñii nag nee na moom suufa ko gënal kaw xëccoowut ci kaw dara ndax fi mu nekk ni buñ jàppoon suuf tey di ko adat bu dul tomb buñ ko tombañee junni la ak juróom-benn téeméer ak juróom-ñett fukk su fekkee dañ koo saa noonu ñetti téeméer la ak juróom-ñett fukk ak juróom-benn kaw na ñaar fukk ak juróom-benn képp la soxla wu ca dara léppam nee mi ngi ci suuf ànd ak ñoñom ñëpp wëlbati ko jébbal la lépp def la jëwri nga jiitu ñu topp la rek te loolay am nee na loolay am te loolay am foo ko mat a dégg loolu rek kay am na kenn ku mën a dégg xibaar bii ak fu mu mën a aw na xam ne yaay jëwri ñoom te dooma sa noppee doon jëwri ñoom mukk feeg mi ngi dund ngay dund noo ngi jégglu ñëpp di ko ñaanalal nag ñii nga xam ne dañoo ànd ak moom topp ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa bii di ko jox alalam di ko jox seen yéene di lu am yëkkati jox ko mu booleeg lu mu am andil la ngeen boobu yóbbu ko Sëriñ Tuubaa te nga matab tegtal mataw yoon tey jàmbaari fàkk tëdd te lu mu la jox nga boole ko loo am yëpp Sëriñ Tuubaa mi ngi ñaan Sëriñ Tuubaa dëgëral la saa yéen ak baatin nga ñaanal ko ñooñom ñii dañu nag xóot na te duñ ko gën a yaatal waaye li ci xol bi ak li ci dënd bi gën naa yaatu lii lépp waaye nag dañ koy dagg ngir si yàkkamtee bëgg a dem rek yegg te tey ñaan Sëriñ Tuubaa dolli xewal yi yokk man gi biir gi lu jadd te dëng na nga ma ko jiiñ lu jub te ànd ak tedd nga jiiñ ko ñoom ñi ma yónni ci sa jëmm ju tedd ji assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërë ngeen jëf أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا هدى أبدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال والي mbokk yi ñu ngi leen nuyu te di leen ziarat te ci nuyoo boobu ñu ci jiital sëñ Assane Diop di ko jiital ci nuyoo bi waaye di sant bu baax a baax ci jotaay bi ak ci weeru tedd yi nga xam ne ci lañ nekk Seexul Xaddim lépp luy njëriñu àdduna ak àllaaxira mu faggu woon ko ci weeru tedd yi ci fukki fan ak juróom-ñett yoo xam ne xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii sëri safar léegi nag bokk na ci sabab yi nga xam ne moom la ñuy wax ni mooy sababu baatin bi nga xam ne suñu borom namm na ko ci sëriñ bi mooy dafa bëgg mu am daraja joo xamante ni daraja ju kawee kawe la waaye gannaaw ga it mu doon koo xamante ni day ramb aw xeetam waaye bi ko ñetteel mooy koo xamante ni day doon xaadimu rasuul te ñett yooyu yëpp daje ci sëriñ bi dajagu leer nañ moo tax muy wax ni rafaan ni iqdaamu xayrul musali rafaan bihi waafaxtu kulla musali liggéey bi may liggéey yént bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma yëkkati goo xamante ni waxuma la ab nitu yàlla waaye képp koo xamante ne sax ab yënante la
tolloon ak moom daraja waaye liggéey boobu it mooy liggéey bi nga xam ne moo ko def moom sëriñ bi muy koo xamante ne njariñu àdduna ak njariñu alaxira suñu borom teg na ko ci loxoom zimaamul wara asri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin xaada bil an yi kon loolu muy lu wér loo xamante ni suñu borom defal na ko sëriñ bi waaye nag bi nga xamee ni moom moo ci tegu muy koo xamante ni day rambu aw xeetam bi mu liggéeyee ba liggéey bi mat li mu wax suñu borom subhanahu wa taala mooy di ijan rujuhi ila xawmi saadatana wa takfina yawma jamil xalqi niirana sérité bi mooy képp koo xamante ni daal ci xeetu sëriñ bi la bokk ci taalibe yi bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy bégee bu ëllëgee suñu borom subhanahu wa taala fegal leen safara kon loolu mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi doon liggéey googu nag waral jotaay bi muy li nga xam ne suñ borom boole na ko sa digganteeg suñu waajur yi muy loo xamante ni boole gu dëggu la ndax damay faral di wax ni jëwriñ moom war naa yor ñaari jiim mooy daa war a jiitu waaye war naa jariñ ñaari jiim yooyu bu manqué ci ab jëwriñ rek bu boobaa dañ ko koy jiiñ waaye doonu ko waaye ñu gis na jiim yooyu yëpp daje na ci sa jëmm ji sëriñ ndax lépp loo xamante ni liggéeyal Sëriñ Tuubaa la buñ ci duggee ñaar yooyu di nga ko def mooy bu boobaa da nga jiitu di wane yoon te bu boobaa it da nga jariñe ci jiitu googu nga jiitu waaye lépp loo xamante ne ay wàllum xéewal la di addiyee juñ la jox bu boobaa it da nga ko jàllale te bu la neexoon it bu ñëwee nga téye ko waaye jàllale gi ak jiitu gi ak jariñe gi mu ñetti jiim yooyu yu sax la ci yow te waxtu wu nekk day gën a dëggu rek moo tax lu mënti xew ak cooli lu mu bëri it bu boobaa xanaa nit ñaay wax ci suuf rek waaye sëriñ bi moom lépp loo xamante ne am na ko bu amoon àdduna doon jëmm it bu boobaa danañ ko wommat ba sa jëmm yi ñu jox la ko dara du ci wàññi ko boobaa duñ ci wàññi loxo duñ ci wàññi kawar duñ ci wàññi aw tànk kon boobaa loolu it ñu leeralaat ko bu baax sëriñ bi nag liggéey bi daa am ñu ci àndal muy ñoo xamante ni mënuñ cee ñàkk ndax ku nekk suñ borom boole nag ak moom waaye am na ñoo xamante ni kat buñ àndeek yow ren bu déwénee duñ ñëw kon ñooñu amuñu mahabbatun goo xamante ni bu sell la mahabbatun saafiye kon dafay mel ni ñooñu amuñ ko waaye kon ñi nga xam ne nag am nañ ko muy ku mel ni sëñ Souleymane Jonn mi ak sëñ Maysa mi ak suñu yaay ji nga xam ne mooy soxna booba da nga xam ne moom waxtu wu nekk yitteem yëpp mooy ci daara ji ñu jege ba bi ñuy ñëw sax ci otom lañ dugg waaye ci loolu sax la ñu doon soññ ñun ñu xool nan la daara ji di gën a jege kon moom bàyyiwu sëñ bi ci dara waxtu wu nekk lu sëñ bi nekk guddi mu ngi ci lu sëñ bi nekk bëccëg mu ngi ci loolu nag kon ak dëggoo moo ko waral te avant ko sëñ bi di xam am na ñu mu xamoon waaye ña sëñ bi xamoon xëy na place bi mu jël ak bërëb bi mu am ci sëñ bi wàccuwaay bi amuñ ko ñoom ñii noonu bañ jàppee ba léegi bàyyiwul waaye ci gannaaw booba léegi am na ñu fi jàppoon te bañ jàppee bàyyi nañ waaye ñoom nag bañ jàppee ba léegi bàyyiwul ñoom nag jàpp léegi jëla sëñ bi jàpp ñoom jàpp googu lañ ko jàppee kon nga xam ne kon lu mënti xew daal ñoom moom duñ bàyyi mukk waxtu wu nekk lu sëñ bi ne dinañ ci ne lu muy ànd ak yow dinañ ko ànd ak yow kon ñu ngi ñaan bu baax a baax sëñ bi dool laa kàttanal dooli laa dimbali dool la fee yàggal wéral la ba liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey Sëñ Tuubaa muy liggéey bu wér boo xamante ne képp koo xamante ne sax daa muuma te mënta wax bu ñëwoon dina xam loolu ci xolam mu leer ko naññ ni jëmm ji toog dak lu ko waay jox ci Sëñ Tuubaa la koy def ndax Sëñ Tuubaa balaa mu naan la def ci moom moo ciy njëkk a def ba noppi loolu liggéey boobu nag ñëpp teg nañ ci seen bët ba néegu yàlla bee na ca Cees daanaka lépp lu fa jëm ci wàllum karole yaa jël sa xaalis def ko te loolu bu ñu ko doon évaluer ay millions la xaalis bu takkoo takku la te bu la neexoon nga ne dañ maa war a jox warumaa joxe waaye liggéey Sëñ Tuubaa yaa da nga cee jiitu ne kaay leen ñu dem nga xam ne ku ñëwul it bu boobaa da nga dem ku ñëw nga dem ku ñëwul nga dem liggéey bi noonu nga ciy doxee tam sëñ bi loolu la bëgg ci képp koo xamante ne day dox ci yoonam ndax lu ci waaye def lu mën a doon sëñ bi moo lay fayal boppam ndax sëñ bi ñaan na suñu borom ne ko képp ku ma liggéeyal ku mën a doon lépp lu mu sàkku na nga ko defal wax di hawaa'ijil lazina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu te loolu nga xam ko xam gu wér di ko wane gu wér kon nag ñuy ñaan bu baax a baax suñu borom dool laa dimbali dool laa kàttanal wax dëgg yàlla suñu xol fees na lool xol yi sedd na lool waaye xamal ni ci zahir ak ci baatin buñ amoon àdduna comme ni ma ko waxee danañ ko womat ba ci yow indil la ko kon nag lépp lu ñu mën am ci xeetu teraanga lu mënti doon dees na la ko indi jox la ko ndax xam ne ne buñ la ko joxee bu dee suba la du yend ci yow ci Sëñ Tuubaa la jëm bu dee ngoon la it du fanaan ci yow ci Sëñ Tuubaa la jëm loolu moom wóor na ñëpp
te ñëpp xam nañ ko kon ñu ngi tubaat baax di jégalu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu